waaw pitax dafa doon picc mu doy waar xam nga dañ cee ñëwoon ndeysaan vidéo bi suñu borom dogal na mu waroon a duggee duggiin ko waaye tey dinaa ci àggale yu bari mbaa xam nga ni sëy yi tas yu bari am na looy jël si pitax ci tàggam jëfandikoo ko sëy boobu du tas ba abada. asalaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat si suñu benn émission wax si xam-xam di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah. ñi wax di ñii di seetaan rek numéro téléphone moo nekk muy 78 287 25 44 benn bi di 77 853 67 95 adresse bi nekk fële ca Golf Sud cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud boo ñëwee ba ci jumaa ji rek boo ñu woowee ci ñaari numéro yooyu wala nga envoyé ñu message lu ci mu tam dinañ la tegtal ba nga ñëw ci kër gi. di la wax ne ñu ngi rafetlu bu baax a baax seeni commentaire bu leen fàtte bés cloche bi ngir mun a abonné wu ci suñu chaîne wax ci xam-xam nga xam ne saa yu vidéo duggeen incha allah rabbi di ngeen ci mën a jot sëñ bi tey dañoo bëggoon waxtaanee rek njëriñu pitax. waaw pitax dafa doon picc mu doy waar xam nga dañ cee ñëwoon ndeysaan vidéo bi suñu borom dogal na mu waroon a duggee duggiin ko waaye tey dinaa ci àggale yu bari mbaa xam nga ni sëy yi tas yu bari am na looy jël si pitax ci tàggam jëfandikoo ko sëy boobu du tas ba abada. mbaa xam nga ni ku bëgg jabar mu gaaw pitax a ci gaaw. mbaa xam nga ni koo xam ne dangaa am sab jabar muy dox di taxawaal te déggalu la pitax moo ci gaaw. mbaa xam nga ni pitax doon na picc moo xam ne am na saraf boo xam boo ko joxee moom mu jëfandikoo ko am aaya yu muy ànd ak. yow moom wàllu ubbeeku moom tëdd ci dina raw. mbaa xam nga ni am na pitax aaya yoo koy boole ak benn saar nga jël loolee lekk ko dootoo banque. te peeru pitax lay ànd ak tey nag dinaa la may yooyu. waaw bu nekkee nag tey jii suñu borom dafa dogal nit ki tey jii am soxnaam ba noppi soxna si déggalu ko. day fexe mu wut tàggu pitax mu lakk ko def ko sunguf. daal di jël loolu boole ko tuuti xorom daal di koy jël def ko ci butéel teg noonu bu demee bay séqal soxna si. lan moo gën a am acide si ñam yi lan moo gën a am acide si ñam yi. ñam yi ñuy boolee si ceeb yeeg yooyu lu ci ëpp acide. limon. mu boole si tuuti limon. limon dafa sax. dégg nga bu gisoon. vitamine C bu baax bu gémmiñam bu bëggee lewet da ci boole limon. limon lay booleeg saafara si. xam nga lu koy moccee. ñeenti xolay si lii laa xolay si lay jàng ñeenti yoon. boole koog loolu bu nekkee du jullit ajuwul muy jàng lii laa xolay si. na jël limon bi rek tànk si saafara si mu xoojoon ak xorom. fekk lakk na kii bi ba noppi tàggu pitax def ci boole ko xorom def ci limon daal di jël loolu wisoo ko. bu nekkee jullit la da koy moccee ñeenti xolay si mu jël loolu wisoo ko sëy ak soxna soosu ba ilaa mamaati àdduna laa la waxal. ba koroog muy tukki. ndaw soosu doo koy déggal. te li ci gën a neex mooy buy sëy moom ndaw si day jabatu. waaw day yëg bànneex boo xam ne du ko mën a misaal ci àdduna. kon na ko nit ñi fonk bu baax. bu ko jigéen ñi defalee jëkkëram da koy bëgg. waaw waaye nag bu mu doon ay aaw na doon ñetteel wala ñeenteel ndax koo ko def boo xefee du amaat beneen. du amaat beneen son sëñ bi li ma lay wax nii dafa garaaw de. wala boo doonee ñetteel wax ko sa aaw waaye du yomb jigéen ñi de mënuñoo muñ loolu. waaw te yàlla nañu yàlla musal ci aaw. waaw kese kat du dund. nit da ngay ñaan yàlla lu baax day gën a baax. waaw ñaan yàlla bu ñeenti soxna. yàlla bu nu ko mënoon defal fukk sax mu gën a ci. yàlla bàyyi. lépp taw yéex a xéewal surtout nag mucc gu ànd ak mos. ci bàyyi salaatu fa dégg nga ay soxna kilifa dañ bëri soxna. surtout góor daa war a bari soxna. dégg nga beneen bi ci topp muy wàllum sarax. gis nga boo utee dugubu basi. dugubu basi laa la wax nga xool foo xam ne ay pitax dañ fay ñëw. gis nga bind faatiir téeméeri yoon waaye faatiir bi dafa doy waat dañ koy bindee. sëñ bi loolu est-ce que ajonaa jàng gis nga faatiir bi. aaya bu nekk danga ciy dugal in tab te xon faat jaakum fat ko. xam nga aaya faatiir ñaata aaya la. basmala gi boo ko ci boolee. day doon 7 aaya ñu bëri lañuy def bismillah alhamdulillahi rabbil alamin lañuy commencé. te boobaa 6 aaya ngay am. da nga koy dugal ci basmala gi bu ñëwee rek da ngay dugal ñu taf ci xom faat jaakum fat ko.
balaa nga ne alhamdulilah rabbil alamin. jeex na alhamdulilah rabbil alamin doo di ñëw bala wala daalin amin bu ñëwee nga tegaat ci une taf ci xom faa jaakum fàqu moom moo dugg ci faatee bi jeex ci faatee bi moo tëjoo ko ci faatee bi xam nga ñu bëri dañuy tëj ci faatee bi boobaa ay 6 fois lay ñëw te chiffre 7 kenn xamul ko waaw foo ñu ñëw ci. waaw dinañ ci ñëw waaw ak gënn gi danañ ci ñëw ndax gënn gi beneen mbir la moom waaw beneen mbir la ñoom ñaar moom foo ñu ñëw ci. faaw ñu ñëw ci kànnaar gaa ngi fi moom kànnaar gi li ma ci waxoon du ma ci delluwaat waaw dégg nga bu ko defee ni nga ko dugalee noonu nga jël loolu boole ko dugub bu suuna mooy dugub bu weex bi moom nga koy boole voilà 7 kilo ut ko ci bu la neexee nga ut ci 4 kilo nga ut dugubu basi dugubu basi 7 kilo bu la neexee 4 kilo nga ut dugubu suuna soo utee dugubu basi 7 kilo dugubu suuna 4 nga ci wut bii bu doonee 7 rek bee 4 lay doon ñaari dugub yooyu xam nga mag ñi bu njëkk moo tax mag ñi kenn xamul lu ñu doon suuna bi day doon 7 kilo ñu ut dugubu saaño benn ñaari kilo ut basi 2 kilo mu nekk 7 mu doon 7 soo jëlee loolu nga xooj saafara si la nga bindoon ba mu yàbbi heure boo xëyee da ngay jaxase ñaari nag heure boo xëyee nga tibb ab pot dimanche ba dimanche delsi nga booleeg saafara su sangoo ko kaw étage wala foo xam ne ay picc danañ fa ñëw di lekk nga sangoo ko fa ay pittax bu picc yi ñëwee sax pittax yi ñoom dañuy ñëw nga sangoo ko fa bàyyi noonu su nekkee da ngay yar nag ay pittax moom taxoon a wax waaw boo ko yarul sangool kaw terrasse wala nga sang ko aj ko si ardoise bu nekkee da ngay yar ay pittax nag moom boobaa da nga koy sangoo ci gétt pittax mi pittax yi di ko fàtte ko lekk benn bu ñu lekk yóbbul nañ la benn fitna ak benn yàqu-yàqu ibbil nañ benn buntu wërsëg ci yow dugub ñaata millions yi dugub lay doon heure boo xëyee da ngay tibb benn pot loo xam ne daanaka day tolloog 1 kilo nga def noonu sangu ba 7 jours yi man ba samedi dil si waat sëñ bi tëddal dina la wàllu wërsëg jaratul nga ciy sonn wala di si stress da nga ubbeeku fan yooyu ngay njëkk gis sax di dal ci ay coup yi gars yi naan coup di dal ci ay coup 1 million 3 ay coup 7 millions coup yooyu ngay dal mos gis man xam naa boo yégee fii xam nga loo fay fekk saako dugub bu suuna saako ko jaaxal moo ko teel aw ma ci kaf aw ma ci ree waaw beneen bi ci topp nag ma leen koy séddee mu doon loo xam ni lu doy waar la walla suuratul waaqia ngay bindi 7 fois moo tax waaqia kenn xaw lu mu doon gis nga boo bindee waaqia 7 fois yow mi koy bind nag na fekk yow jamono ji nga koy bind waaqia au moins su mu gàtt-gàtt boo mënul ut sax ginaar gu weex wala nga wut ginaar élevage 2 wala 2 nga toggulu ko sa kër jour bi ñu ko fay togg fexeel ci jour boobu waaqia bi pare fa loo cay teg wajaltuloo maal moom duudan ñaata yoon nga koy bind 133 132 adatu xalbu gis nga loolu nga jël ko nga boole ko ñaari peeru pitax yu weex tàll yoo xam ni amul beneen rax mooy pitax yu weex tàll moom ngay jël nga suqi ko nga toggee ko waa kër gi lekk ginaar yi yow nga lekk pitax bi jël yaxi pitax yi benn yax da ngay fexe du damm boo ko mënee moo gën nga jël loolu raxas ko ci toilu armignon yi xam nga yi may wax te restaurant yi di ko jox boo ko amul na nga jël toile bu weex raxas ko ci waaye toilu armignon yi moo gënoon xam ni suuf si du ko gaaw a yàq nga jël loolu nga gas ko nga suul ko sa biir kër voilà boo xëyee li ngay wér da dafa yomb soo xëyee da ngay wér wajaxaltu la woo maalan moom duudaan ñaata nga koy wér wajaxaltu la woo maalan moom duudaan boo xëyee ngay wér 132 adatu xal bu xam nga wajaxaltu la woo maalan moom duudaan lu tax mu gaaw jaxaat ma ngi jàpp 711 bu soxla taxawee 10 lool ba nga jaaxle boobaa nga liggéey ko 711 waaw tëdd di nelaw kii boo gisee ma koy xëy ñëw xaalis ku sàggan du ka lii ñaata la 711 mooy parfum masha Allah xoolal nii laa koy def jàpp sax ñàmbur doo di ko wér
lu ma la jox tay rek daa fekk dama ko mos. waaw li mag ñi naan mu jarabun saxiixan. waaw yàlla barkeel. waaw def tawfeex ak xéewal. amiin waaw def tawfeex ak xéewal pitax danañ ci ñëwaat. incha allah ndéem raay nañ ci te borom temps moom nañ ci ñëwaat dañ ci ñëwaat. yàlla barkeel foo ñu ñëwaat si. moom kay moom borom temps moom xam naa ne moom foo ñu wutal ko soxna waaye moom. fu affaire bi demee ba yëngu rek fu émission bi demee ba yëngu rek. ba ci dugg aar rek bu si yàlla ñu taal. waaw ñaar dañ koy wutal. waaye xam ne day teel a na. waaw ñuy rafetlu émission yi bu baax a baax. ñi nga xam ne ni yàlla lépp bu baaxee joxe naa ko ci xol yu sedd guy. waaw joxe nañ ko si xol yu sedd guy. ok xam naa ne dinañ ñëw ci garab guy gi njëriñu garab gi ak njëriñ bi ndax incha allah rabbi ndax gars yi ñu ngi rafet bu baax baax émission yi xam ne jaar na fi di wax ñii di ñu seetaan rek bu ñu fàtte bës cloche mi ngir abonné wu adresse bi nekk fële ca cité Aliou bi nekk fële ca Golf Sud numéro téléphone nekk muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam